mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan nañ mbégte lool te ay bis bi tàmbale fas yéene digal xibaaru météo yi li ci gën a fës mooy tàngoor bu fës parce que boo xoolee diggante Ndar ak Ndakaaru xaw naa féexandi tuut mais digg réew mi ñeent fukki degré ak lu tegal la ñu am loolu nag tàngoor boo xam ne par rapport ak jamono ji dafa méngoo bu baax ñu xool nag guddi googu lu ñuy am maanaam niir yi sax nu muy demee ay niir yu xaw a yem la ñuy am niir yoo xam day jóge géej daal di wàllu dugg ci réew mi mais du nëbb jant bi bu baax parce que ngelaw li nga xam day indi tàngoor mi ngi jógee ci côté Sahara bi indi tàngoor ci gox-goxaan yu bëri sedd bi desandi ndegum tuuti rek ci guddi gi jëm fajar diggante Ndar ak Ndakaaru tey ji ci guddi sax ñu xool diggante day ci guddi jëm ëllëg ñu xool tàngooru guddi googu nu muy demee parce que tàngoor laa koy tuddee parce que boo xoolee bët gànnaar bi ak dëgg réew mi ñaar fukki degré yi tegal na bu baax ñaar fukki degré yi kat diggante Ziguinchor lañ ko am diggante Sédhiou ak Kolda ñaar fukki degré benn lañ am mais fii gën a tàng ci guddi gi fu mel ni Linguère la na am ñaar fukki degré juróom-ñett teg ci Kédougou mu am ñaar fukki degré juróom-ñaar bët gànnaar bi ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñaar la ñu am diggante Bakel ak Matam Ndakaaru mooy xaw a tane lu diggante Ndakaaru Thiès foofu fukki degré juróom-ñett la ñuy am Louga naka noonu bu ñu demee ba Ndar mu am fukki degré juróom-ñeent bu ñu demee ba ci bëccëgu talaata gi nag tàngoor bi dafa fees lool na am tàngoor boo xam ne tar parce que ñeent fukki degré dañ ko am ci gox-goxaan yu bëri diggante Sédhiou Kaolack Kaffrine sax mooy jël raw gàddu gi parce que Kaffrine ci guddi gi tàngoon na mais nag bëccëg gi mooy raw parce que na am ñeent fukki degré ñeent fu mel ni Linguère Matam Bakel foofu ñeent fukki degré lay am Tambacounda naka noonu Kédougou bu ñu demee ba Kolda ak Sédhiou foofu ñeent fukki degré benn lay am asamaan soo xam ne leer pa yenn saay donc mbokk lañ loolu la ñu indi loon tey tàngooru fees nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri mais Ndakaaru ak Ndar mooy xaw a tane loolu nag day dëggal rek situation bi nga xam dañ fee nekk di waajal nawet bi donc mbokki loolu la ñu indi loon tey bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information ñu gën a ràññeele ñu leen jox dig daje ba suba